hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo buñ dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Bienvenue au coin des grandes dames. Oui, Touba Xéwal, la boutique féminine la plus tendance au Sénégal. Ani jànk jeeg njagamaar ji seen jaaxle jeex na seen aajo faju na Touba Xéwal yéen la fi nekkal sañse leen ba foo leen romb ñu ne leen yéen a ngi shine like diamond moo xam dangaa ñuul mbaa nga xees mbaa sax nga xeereer kaay seet suñu Touba Xéwal ndax ñun taaru jigéen rek moo nu yitteel. lépp luy accessoire ñi ngi ak moom moo xam ay parure nga soxla en or en argent wala sax en bronze ay bracelet ay boucle d'oreille ay bague en or en argent wala en bronze yu amul fenn weddi daal gis bokku ci xool leen lii tamit. waay sunu xeetu dàll fii rek la am moo xam nu-pieds nga soxla wala talon tànn sa bu la neex ku fa dugg doo bëgg a génn ndax yu baax yu fa nekk lépp luy sac façon bu la neex am na fi lépp luy pochette moo yéen lii du ay gént di dëgg pire la lépp luy nouveauté se trouve à Touba Xéwal et nulle part ailleurs jël leen adresse bi Touba Xéwal mi ngi nekk Dakar Pikine marché Zinc cantine numéro 2050 gérant bi tudd Modou Diouf numéro téléphone bi di 77 084 32 42. waa Modou Diouf doo toog yow lii ba jàmm la yow. ay ma sàcc wax leen ay njëgu xéewale moo fa am. salaamaaleykum yéen mbokk internet yi ñuy topp encore fii ci Baol Production ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen dalal jàmm tey ñaan yàlla feebar bi dugg Sénégal muy coronavirus bi suñu borom jële ko fi tey nag ñu am gan gu mag gan goo xam ne sénégalais yi dootuñ ko laajte muy Mbaye Sy Ndiaye ku xam Wally Seck rek xam Mbaye Sy Ndiaye parce que yaakaar naa moom ak Wally Seck altine la ak talaata bis doxul ci diggante bi Mbaye Sy Ndiaye ñu ngi lay siyaar. maa ngi leen di nuyu di leen ormal bu wér di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñi ñuy seetaan à travers yéen di nuyu sunu sëriñ sëñ Cheikhouna mu sëriñ Sidi mu sëñ Abdoulaye waaw di wax ni yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm loolu nga tudd léegi ni mu ñëwee ci réew mi noonu yàlla na ko yàlla sunu borom ëffaat mu dellu ca fa mu jógee woon ci barki Seydina Ahmed barki weeru Kazu Rajab bi. ak sax balaa may ñëwaat sax ci loolu parce que dinaa ci ñëw mais Mbaye Sy fi may commencé mooy da nga ne weeru Kazu Rajab di weeru Sëriñ Fallou ku xam Mbaye Sy Ndiaye xam ak taalibe bi mu doon. Kazu Rajab jub si Mbaye Sy Ndiaye génnee benn morceau boo xam ne Sëñ Fallou la tudd clip bi mu duggee ci internet bi ak léegi am vue yoo xamante ne bii xañ na bett na sax Mbaye Sy Ndiaye mi def clip boobu. waaw loolu nag moom bett nañu bettuñu ndax li tax bettuñu mooy yëfi Sëriñ Fallou la yëfi Sëriñ Fallou moom dayo bu mu am rek wala nu mu mel rek yaakaar naa ni du bettu kenn parce que waaw tur wee wuyu borom donc loolu moom nekkul loo xamante ni maanaam lu ñu bett la tey bu fekkoon leneen la sax ñu mën a wax waaw mais daal ay murit lañu ay taalibe lañu waaw ci la ñu judd suñu yaay taalibe suñu papa taalibe macha allah kon taalibe la ñuy doon ñu tombeek weeru Kazu Rajab ñuy ay taalibe foog amee fu ñu jaar nag ñu jox nit ñi loo xamante ni dinañ ko mën a bégee ci seeni xol te ku ne xam na ni Serigne Fallou moom mooy nit boo xamante ni waaw mooy l'homme du peuple parce que àdduna ñëpp ko bëgg tubaab bi sax dañ ko bëgg waaw chrétien yeeg laayeen yeeg xaadir yeeg murit yeeg tijaan yi ñëpp ko àndandoo bëgg ko ndax mooy waayu ñëpp donc ñu ko doon njukkeel ci biir way wi xam nga jagleel ko te yaakaar naa ni bi mu génnee boobu ba tey ji ñu ngi dégg nit ñi ñu ngi apprécier donc waaw lépp daal Sëñ Fallou la daal. yaakaar Mbaye Sy est-ce que liggéey boobu yàgg na parce que bu ñu gisee clip bi image yeeg lépp dafa rafet macha allah te ñu gis na Mbaye Sy Ndiaye ak Ramdan amuñu temps fu nekk ñi ngi fay dem ñi ngi tourné ba pare morceau bi jékki-jékki rek bett Sénégalais yi ndax liggéey bu yàgg la wala. waaw morceau bi nag moom morceau bu yàgg la ndax boobu ba tey ji yaakaar naa ni waaw ñu ngi koy togg dem na ba ñoom Papis ak Fallou sax chaque jour dan ma daan wax naan ma morceau bi est-ce que du nëb ci studio bi mais lu jot rek yomb donc ñu doon xaar période am te yaakaar na ni période bii moom
dëgg yàlla ndax période Kazu Rajab la ñu wax te ku ni Kazu Rajab ni Serigne Fallou kon ku ci génne dara dippeeku Serigne Fallou mooy waaw loolu war naa mën a nekk daal. macha allah mais gis nañ ne depuis Mburoog Bër Mbaye Sy moom daanaka si ginnaaw Ramadan rek la nekkoon kenn déggatu ko woon lan moo waral lool. waaw xañ na dayoo Ramadan comme li nga wax sànq rek moo toll noonu liggéey bi moo toll noonu ndax ku nekk xam na ni dañu def Bara Mbaye Mburoog Bër rek 2 ans 3 ans yàlla dogal ñu nekk biir Ramadan di fa liggéey comme ni nga ko waxee sànq maanaam ñuy tëgg 3 fois par semaine bu tawee ba ndaw wala 4 fois ku ne xam na ni jot amul donc loolu mënoo ko bëgg a boole ak sa yëfi bopp donc foog il fallait que ñu xawoon na stand-by tuuti stand-by bi nag yàgg na parce que nit ñi à tout moment ngeen ñu doom wax ni non mais duñ la gis mais man foofu sax dama comprendre nit ñi parce que xañ na dañ naan génnewuma dara mais ñu ngi may gis parce que maa ngi nekk ci sama ginnaaw rakk Wally Seck ñuy àndandoo di def ay affaire donc ñoom dañu yàqamti woon rek xaj na Mbaye Sy gis Mbaye Sy comme na mu leen joxe woon Bara Mbaye Mburoog Bër ma leen di wax ni leen lu jot yomb tey bi sëñ Fall bi jotee tey jii yomb na yaakaar naa ni waaw jox nañ ko doomu aadama yi te waaw liggéey nañ sax loo xamante ni defuñu ko sax ci Bara Mbaye Mburoog Bër li rek ngir rek respecté suñuy fans ak it ci diggante bi da ngay gis beneen maturité boo xamante ni da ngay xam ne yow mii kat ndekete amatoo droit sax di def lenn loo xamante ni nit ñi dañ ciy am lenn luñ ci wax. macha allah Bara Mbaye Mburoog Bër boobu nga wax foofu la ñuy dellusiwaat. parce que gis nañ benn booy boo ci àndaloon. Badou boobu ba tey Bara Mbaye Mburoog Bër gisatuñ la nga ànd ak moom lan la. non moom mi ngi fii mi ngi ci jàmm waaw parce que ñi nga xamante ni doon nañu ñëw samay programme doon nañ ko gis donc kon moom ba tey jii mi ngi fii da di nag xaj na ndem man maa jekkoon jekk nit ñi naan alama dama nekk ci liggéeyu Ramadan loolu dong la mais moom tamit mi ngi fi te incha allah xam naa ni ay fan yu néew moom tamit di ngeen gis ay bagages am incha allah. macha allah kon loolu leer na incha allah mais ñu gis ne Mbaye Sy Ndiaye dafa fës lool si Ramadan. moom dafay mbubboo ci Ramadan que ne Wally Seck rakam la deret ji mooy yëngatu des fois wala Mbaye Sy Ndiaye dafay wane ne moom mooy leaderu Ramadan wala lan la. yow da nga gis ne Mbaye Sy Ndiaye dafa fës. parce que gis naa ne Mbaye Sy Ndiaye des fois dafay jël engagement ba nga xam ne Bercy Wally Seck bële passé su ma juumul bi mu jeexee. Mbaye Sy Ndiaye jooy na ci benn site internet dem bay bëgg a wax sax ci wax kale bu muy wax ne dañ koy kale Wally wala dañ koy fakasal ba Fallou Ndiaye rakam moom mujjee ñëw téye gémmiñam pour Mbaye Sy bañ a wax loolu nga bañoon wax lan la. waaw xam nga loolu début la woon ndax boobu xaj na waaw maturité bi ñu am léegi. ak xaj na période boobu bokkul. mais tey loolu tey bu fekkoon ne tey jii la xam nga amaana loolu sax du am mais xaj na booba xale bu toll ni Wally Seck jug pour la première fois ñu gis sénégalais bu toll ni moom parce que Bercy à part Youssou Ndour kenn ñi ma fa woon a dem. ak lu mënoon a xew. waaw gars yi même ñi ñuy invité sax maanaam kuñ ci ni dañ laa invité sax waaw àdduna tukki. rawatina nag xale bu toll ni Wally Seck war a dem. coow li bari. ku ne di jéem a jàpp tànk ak ñii di jéem a waaw yaa ma gën a xam Sénégal xam nga mais booba nit ñi booba ñun li ñuy bëgg a wax wala ñu koy dund. nit ñi boobu comprendre ko. mais boobu ay moment la yu metti woon yoo xamante ni xam nga doyoon na waar trop. ci loo xamante ni ñun booba ñun bi ñu jug di dem jàpp nañ ni lii kat salle la rek comme ni ñuy demee Grand Théâtre comme ni ñuy demee. maanaam ci yenn stades yi foofu tamit salle la rek boo xamante ni jombul kenn nit ñi war a mën a jug ñu dem pour dem pa pour maanaam bokkoon na ci suñuy challenge ñu war a jug dem gars yi ni tey la àdduna di tukki ñuy gis loo xamante ni dégg na dayoo loo xamante ni xaj na ñun sax maanaam xalaatuñu woon ni lii nii ndeketee am na mais nag maanaam moment bu ne mooy tax nga mën a gagner expérience xaj na loolu bi ñu jógee ci loolu xaj na ci lañ am maturité fi mu ne nii xam nga ki ràmb ba wér moom picc dootu la jaaxal ñun fi mu ne nii ba ñu rombee loolu dara dootu ñu jaaxal ci àdduna mais li taxoon keroog nga aalu ba doon jooy loolu dafa dañ parce que dafa mel ne Wally ba mu jógee foofu ba léegi car macha allah dafa mel ne affaire bi dafa gën a ubbeeku te dafa gën a yaatu loolu dafa dañ ba tey wala mi ngi fi avant biñu ne càpp ni dañuy dem Bercy ci la mel ni àdduna day waaju tukki parce que kii dem Bercy kii ni dafa war a dem Bercy warul dem Bercy xanaa du loolu laa la ñu ko wax léegi nag maanaam challenge bi mooy ñun fexe ñun ba dem parce que maanaam ki nga xamante ni daf la yéene xiif foo ko romb géexal ñun booba ñun xam nañ ni ni ñu def ñun ba dem maanaam su fekkoon ni xuux dañuy dàq kon duñu dem
mais jaayante nañ ko reyante nañ ko suñu biir fexe ba dem tey jii tey boo duggee ci biir saalu Bercy munoo fexe ba duñ fa tamponné ni Wally Seck kon loolu rek moo amoon solo te dem nañ def nañ ko ci jàmm ak salaam boobu ba tey jii nag wax dëgg yàlla saal moom mënatu ñoo jaaxal mu mel ne Saal mënatu leen jaaxal depuis boobu ba léegi mu mel ne comme li ma la wax sànq boobu ba léegi tamit Wally mi ngi percé mi ngi ci yoonam mais Mbaye Sy Ndiaye boole Ramadan ak loolu yëpp tey comme li ma waxoon sànq bi ñuy commencé feebar bu mel ne coronavirus am Sénégal ñu gisaat Wally Seck encore geste bu mag boobu mu def loolu mu def ndax ñoom Mbaye Sy Ndiaye géwél yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw Wally nga xam ne Sénégal des fois moom géwél yi ñooy soxla Sénégal parce que ñoom Mbaye Sy Ndiaye dañuy dem di woyaani ji léegi tey sénégalais yi ñoo leen soxla lan ngeen pare pour def ko yéen waaw mais xam nga ñun nag ci dëkk bi lañ dëkk ñun Sénégal heure bu soxlaa te ñuy Sénégal te ñuy ay doomu Sénégal mais duñ def lu nit ku ne kay loolu kay xanaa gëmal kay xamaa jarta wax gumba mbir la moo xamante ni tey jii tey ñun suñuy doom suñuy lépp a ngi fi ñun tamit fi lañ nekk bu état wootee nii na ñëpp jéem a sensibiliser wu pour def dara xaarul Mbaye Sy Ndiaye xaarul la yow xaarul keneen ak keneen ak keneen ak keneen ñëpp dañuy jóg jéem a def loolu parce que état lu muy def man la koy defal yow la koy defal keneen ak keneen la koy defal ñu ñuy seetaan la koy defal donc loolu koy amul sax wax mais yéen ñi nga xam ne ci spectacle ngeen doon dund tey te lu bëree bëri annulé nañ ko teg nañ ko suuf nga yaakaar ne bu affaire bi continuer tamit yéen du metti ci yéen waaw dama ni xam nga bara ngay wax dara foog nga xam fan la affaire bi jóge ba pare parce que yaakaar naa ni yow affaire bi li mu def li nga tudd ci gën a ndaw ndax tey bu nee tey jii championnat d'Afrique yi ak Europe bi yëpp benn amatu ci ñu ni Amérique tëj nañu maanaam seen aéroport yi vol yéegatul vol wàccatul ñu ni port bi bateau dootul costé Macky Sall def déclaration ni mercredi dañuy tëj fii aéroport yi fii xam nga ñu tëj làmb tëj lépp waaw kon xanaa kon loolu moom yow kon loo ci ciblé géwél yi kese du géwél yi rek di loolu koy ñëpp la muy yow ak man ak man ak man ak man ak man waaw imagine màggal ak ni mu rëy tey ñu naan Kazu Rajab bi dina amam du am xam nga tey nga dégg suñu mbokk laay ni ñoom tamit nangam lan moo gën a rëy màkka léegi tey te terewul tey ji tey umra fi mu ne nii dañ koo tëj waaw tey ji lu ñu tëj umra di laam-laamee màggal est-ce que dina amam du am mu jaral aéroport yi te xam nga aéroport ñaata lay dugal par jour ci milliards par jour xam nga ko buñ ko attéenee tëj waaye mani non question boobu moom wax dëgg yàlla xaw ma foo ko jëlee waaye non xoolal nañu ñaan yàlla mucc te yàlla mi nga xamante ni moo teg lii mais bu ñu ciblé rek géwél yi daan ni géwél yi nangam ak i sàngam géwél yi ay noobul lañ yow tey man tey fi mu nga fekk nii tey sama bureau la fi laay liggéeyee kon donc affaire bi ci ay wayaa nekk nangam ak i sàngam jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi bu la vidéo bi neexee bësal j'aime